naa la yóbbu ci Jomaay. mais Jomaay bu ma soxlaa. dinaa la yóbbu mais déggoo li ma la wax pour Sénégal ku lu ci waay soxla ci man ma wax la ca lu baax. nga xam nga àddina dafay am loo xamante ne lu ko day passé pour man politique du dara. relation yu am yu ëpp moo ëpp solo politique. parce que politique yëpp day jeex. di ziare bu baax a baax Alaaji Mbay Peex la ñuy dem déglu ji ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké sama gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. ñu ne Touba ñu bari la nañ parce que jàppoon nañu micro bi yaa ko yor. waaw déedéet maa yor micro Serigne Touba waaye invitation bu ñu la ca wóol boo ca tojee palaat fay kontaan naa ci moom nag na mu doxale Touba wane na fa yar ak i teggin akub taalibe loolu moom kenn mënu ko ci na mu war a doxal baax na waaye li ma Serigne Touba jox ma téye ko nag bu Serigne Touba xewle rek ngeen gis. li ma xam ne Guèye yaa ngi ñaanal yàlla moom yàlla dafa def si turu. boy buur falul boppam yàllaa koy fal ku yàlla joxum réew bul ko fa kastal bul cori tànkam ñaanal mu yàlla mu yegg déggu Alaaji Abdou Si daa wax ku dugg ci gaal yor sa ëmb ñaanal gaal ga mucc bu gaal ga muccee ëmb ba mucc nañ leen ñaanal yàlla ñu mucc. bu la Jomaay soxlaa nag. ma wax non parce que yéen nag ay nit ñu baax ngeen. non Baye Ablaye yéen ay nit ñu baax mais bu ma Jomaay soxlaa dama koy waxal lu baax fekki ko Jomaay du ma ko xas rawatina tur yi sëñ Basiru ku tudd Basiru feex du la wax lu ñaaw dama koy jàppale di ko wax lu baax mu di ko dégg mais li ma sëñ Bamba jox nag rek na ma bala ma ko jeexal jóg fi. mais damaa dégg nag ñu wax ni communicateur traditionnel moom li mu war a def mooy war a far fenn. dafa war a nekk ci kala ko wax xamul géwél day far géwél day am péete waaye du xaste géwél day am péete kala ko wax du géwél dañuy far nun géwél day far xoola géwél yi far ak Si Jaaji Malik fukk seen dënd yi da ko foore neneen xoola géwél yi far ak sëñ Bamba ak ni mu leen def géwél day far ku la ko wax waxul dëgg. naa la yóbbu ci Jomaay. mais Jomaay bu ma soxlaa. dinaa la yóbbu mais déggoo li ma la wax pour Sénégal ku lu ci waay soxla ci man ma wax la ca lu baax. mais nan nit di yorum réew doon sa xam nga ni réew mi kenn du fi damm xat te bokkoo ci. yàllaa ko dogal moo tax du ma yàq lu baax rek laay wax mais ku dul Jomaay sax lu baax laa lay wax. ngay dajeeg nit simple mu gaare oto nga di ko wax lu baax président de la république nga bëgg koo xas foo ko teg te yàlla fal ko waaw buur falu boppam yàllaa koy fal. yàlla nga gudd. amin xamee nga ma. bu wér. man nga doon waxal ca keroog ba nga ñëwee Tiwaawan. waaw mais waxoon naa la ko. keroog nag ci laa xam ni nag wax dëgg yàlla. ndekete nag bu bal yi tàkkoon sax. après ñu wax foofu man ak moom bon xam nga comme sama xarit la. moom président waaw léeg-léegi gën nañoo gisee ba xam nga xeer yi ma ko doon sànni. mais xam na politique quoi parce que àddina. parce que nag parfois nag du ñàkk lu nekk da ngay yëkkati ay kàddu yu ñagas sax face gars yi di attaque léegi. waaw xam nga àddina dafay am loo xamante ne lu ko day passé pour man. politique du dara. relation yu ëpp moo ëpp solo politique. parce que politique yëpp day jeex. man ba may xamante ñoom ñi seex ay relation booba jàpp nga woon ni sax ñoom fi nekk leen faksi xam nga ne kenn ku ne yàlla mooy dogal loolu. waaw sànq rek di nga gisante waatee fàttali ko noonu lu bare bari après ba may tooñ sax naan man na la éducat bi jëlat jox ko sa numéro dama la soxla dinaa la woo yooyu yëpp ay wax yoo xamante ni am na cofeel si man xam na li ma daj aussi tamit pour mu agsi fi mais man dama leen faral di wax ne man Touba ma gënal nit parce que man bu projet Touba taxawee damay fàtt sama bopp rawat na keneen loolu moo tax yenn décision yi nga xam dama koy jël xëy na bon ba ma ko jël dama koy jël pour Touba mais jëluma ko politique parce que gis naa situation bu mujj bi rek bi may jàppale Amadou Ba ci ñetti fan yu mujj yi ngir intérêt bu amoon pour Touba muy assainissement bi ak li nga xamante ne mooy Lac de Guiers bi gisumoon jëmi Amadou mais dama gisoon maanaam jëmi Touba bi yàlla dogalee gañewul mais ñi nga xam ñoom laa nekkaloon démpay doog a ñëw ba nga xamante ji fukki at ak ñaar yi ma ànd ak ñoom ñëpp ñu Macky Sall di ma xeex ak nguuram maa ngi ñoom ñoo àndoon kon yaakaar naa ne tey bu ma nee damay ànd ak ñoom pour intérêt Touba ngas ki ñoo wax nañ ni dañuy defar Touba ba wane si ay exemple yi nga xam feeñ ñu mën a jaar muy yoon bi mais kooku bu ma dëkkee Touba man waruma topp nit parce que ku mën a ànd ak kee nga xamante ni dafa wax ñi da nga day defar nga ànd ak moom rawatina ñi nga xamante ni tàmbale gu nañoo jëf nga gis kon yaakaar naa ne loolu il faut que Sénégalais yi mën a yees loolu parce que àddina nag fi may faral di wax ku mën a bàyyi Mimi Touré muy ànd ak Sonko. war ngaa mën a bàyyi Cheikh Abdou Bara Dolly mu nekk fi mu nekkoon. foofu daal nga wax ak quoi alors mais honorable